أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. salaamaaleykum suñu bàcc maa ngi lay nuyu bu baax de ziyaare waaw ñu ngi leen di ndokkeel bu baax def naa ci sànq benn live sax doon ci leeral mu gën a yaatu waaye ma pour ma résumer la rek li nga xam te ni mu la ci live bi ndax xëy na mën naa am du àgg ci ñenn ñi jot naa commentaire yi ma envoyé yëpp tamit macha allah borom xam-xam yi apprécié naa li ñu wax bu baax a baax a baax ñi ciy wax leen tamit maa ngi ñaan suñu borom leeral seeni xol ala kulli xaal dëgg la maanaam xam-xam la man bi may wax ci xam-xam laa doon wax te it nadwa ilmiya la boo xam ne damaa woon ay borom xam yu bare bare yoo xam ne wóolu naa seen xam-xam ñuy waxtaan ci masala mi ma indi ci gis-gis boo xam ne gis-gisu borom xam-xam la te pourtant bi may pare sax damaa wax ni du samay wax waxi borom xam-xam la man gis naa lii waaye nag du samay wax ci waxi borom xam-xam laa sukkandiku noonu laa ko waxee woon loolu yi laay gën a confirmer rek ndax dafa mel ni mbokk yi ñu ci bari bi ñuy wax dégguñu li ma wax ndax dañuy ñëw rek ni man damaa wax ni doomu jaaro day dond wax ji demeewul noonu buñ taxriiree mahal nizaam bi demeewul noonu benn ñaareel bi mooy mbokk mi wax ne dama ko wax ngir siiwala yu mel noonu du samay wax man du samay wax wax dëgg yàlla moo tax ma bëgg a leeralaat tuuti rek ci loolu ndax wala boo xam te ni maa ngi ko doon def keroog le 28 dimanche le 28 juin 2026 ay borom xam teewe woon ko suñu Mouhamadou Lamine Sall suñu Oustaz Sëriñ Cheikh Bousso Sëriñ Serif Bousso Guédé sëñ Cheikhouna Ndiaye sëñ Cheikhouna Bousso Sidi sëñ Galas Mbacke ak yeneen borom xam yu bari yoo xam teewe woon nañ ko wax dëgg yàlla wax fa wax ju am solo ci laa waxee woon taxliq boobu dafa mel nag taxliq boobu lañ jël ñu bare bari commentaire te digluwuñ ko sax far dañuy dégg rek ni man nee naa doomu njaaloo day doon te pourtant waxuma loolu sax dama ni koo xam te ni dafa njaaloo ak jigéen te nekkut ci firage maanaam nekkut jabari kenn nekkut jaamu kenn nekkut ci nikaax boo xam ne nikaax subha la sax wala dara ku mel noonu benn góor ñëw njaaloo ak moom ba mu ëmb ba am doom ñu gis ni kenn ñëwut ni man maay jur doom ji kenn rek ñëw wax ko ndaw si ni ko d'accord naa yow mii yaa ko jur ñoom ñaar ñëpp ñu wax loolu reconnaître ko am loolu mën naa doon loolu laa wax damaa wax ni mën naa doon daan loolu na du samay wax ay wax yi boroom xam-xam la te pourtant précisé naa sax wax boroom xam yi ko wax pourtant nee naa lii Souleymane ibn Yasaar wax na ko Urwat ibn Zubayr wax na ko Muhammad ibn Sirin wax na ko Ibrahim Naxa'i wax na ko dolliwaat ci tey maanaam Abu Hanifata wax na ko Omar ibn Xattaab radiyallaahu anhu attiré ko ci awlaadu kufaar yi tuuboon du ci lislaam awlaadu zina yi nga xam te ne seen bàyyi dañoo ànd ñoom du ci lislaam Omar wax na ko ci Sidna Omar at na ci loolu wax ni mën nañoo doon seen bàyyi wax ni ma dolliwaat tey ni Ibnu Taymiya saxal na ko wax na ko Ibnul Qayyim ab dongaam wax na ko Ali ibn Asim jëlee na ci Abu Hanifa tamit wax jooju mu wax ko kon loolu laa bëgg a wax ni maanaam lii mooy wax ji waaye nag maanaam leneen li ci ëpp am lépp mooy maa ngi ciy sant ci xam-xam bi ci feeñ ak borom xam nga xam te ni seen temps ni mu foore ñu wax ci rawatina ku toll ni sëñ Mbacke Abdourahmane di borom xam ma xam ni mu foore bu ci waxee rek loolu rek lu am solo la docteur Mouhamed Lo tamit di borom xam moom wax ci wax dëgg yàlla loolu lu ma apprécié la ay borom xam yi mag man ma tax ñu wax loolu dama leen ci sant bu baax a baax di ñaanal suñu borom gën leen taxawu gën leen jàppale ñoom tamit waaye daal lii daal mooy li nga xam ne moom laa indi wax ni ay waxi borom xam-xam ay borom xam yi mag a mag ñoo ko wax du samay wax man wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi siyaare mbokk yëpp di leen ndokkeelaat rawatina borom xam-xam yi xam naa audio bi mooy mujjee def ci masala bi incha allah tabaraka wa taala ndax dafa mel ni maa ngi jégalu waaye dafa mel ni borom xam-xam yi ci wax dafa mel ni dégluwuñu sama wax ji ñu ci ëpp dañoo dagg vidéo bi yóbbul leen ko rek tasa bu tuñ ci biir wax ji ba xam lu ma ci wax lu mu doon may leeral nag maanaam borom xam-xam dëgg la yell buñ la indilee ay wax nga gëstu ba xam wax ji am na lu ci changé wala am na lu ci changé wut balañ caa wax wala boo xamee ki nga xam te ni ma ko wax nga jokkoo ci ak moom ba pare ba mu leeral la mawqifam wala dara waaye boo seetloo vidéo bi dañ ko ragg ndekete man seetlu ma woon loolu lépp sax lay laa doo seetlu dañ ko ragg àggalewuñ ko waaye bu ku seetaan vidéo bi intégralité ba mu àgg da nga gis ni ca fin ba wax naa ni wax ji du samay wax ay wax yi boroom xam-xam la du samay wax ay wax yi boroom xam-xam la wax naa ca fin ba waaye maa al asaf shadid baadu naas lam yuwaffaqu fi dalika ndax àggalewuñ ko xëy na
buñ ko àggale woon nañ dégg wax jooju ma wax tudd naa ca Suleymaan ibnu Yasaar tudd naa ca Xasanul Basri tudd naa ca Abu Xanifata ala tafsil tudd ci jëfi Seydina Omar ibn Xattaab radiyallaahu anhu te loolu sax mën naa ca dolliwaat ñeneen Ibnu Taymiya Ibnul Qayyim al-Jawziyya Isxaaq ibnu Rahawayh Ali ibnu Asim moo ko jëlee ci Abu Xanifa sax ak yeneen borom xam-xam yu bare bu dee ci mu'aasiruun yi ma ngi cee boole Cheikh Abdul Hayy Yusuf bokk na ci al imaam al-Qaradawi bokk na ci ak yeneen borom xam-xam yu bare ci mu'aasiruun yi kon borom xam-xam yi ci wax ñu ci ëpp li gënoon mooy ñu diglu wax ji ba mu jeex ba xam ne damay wax ne lii maa ko njëkk wax wala déet comme ni ma waxoon rek laay waxaat li ma doon xaar ci borom xam-xam dëgg mooy ñu ni ma lii yaa ko njëkk wax ci kaw suuf mbaa ñu ni ma da ngaa muxaalafa ijmaa lii ijmaa la yow nga wuuteeg ijmaa su boobaa nag ñu mën maa attiré ma kat muxaalafatul ijmaa kat qad tasilu ila kufr sax su boobaa ma nangu ko su jaree ma génn jégalu sax ma jégalu ndax damay xam ne njuumte la ndax ra'yi sawaabun yaxtamilu xata wa ra'yu xayri xata'un yaxtamilu sawaab qaa'idatu shaafi'iyyatin ma'ruufa waaye daal ñu xam ni wax ji man li ma wax moom laa wax ba tey wax yi borom xam-xam la su ma neexee jàpp ni taqlid leen su ma neexee taqlid leen wax ni seen gis-gis moom laa gis loolu ñoom indi seen adilla bokk na ci seen adilla al-walad lil firaash wa lil aahir al hajar bi nga xamante ni moom la jumhur istidlaal ñoom wax nañ ca nee nañ mbir moomu ci tanaazu moo amoon ñaari nit ñoo doon xëccoo ci ab jaam boo xamante ni dafa am doom kenn ki ni sama rakk la kenn ki ni sama doom baay la sama doom mag la ñu werante ca yonent bi atte daal ne kii yóbbul doom ji daal ne al-walad lil firaash wa lil aahir al hajar waaw maanaam borom xam-xam noonu lañu yàq dalil boobu daal lii ñu istidlaale tanaazu moo amoon maam ak xuloo moo amoon yonent bi atte loolu jël doom ji jox ko kenn daan ne al-walad lil firaash kii amoon lal bi moom doom ji ab atte la woon boo xam ne yonent bi atte woon foo ko xaaw yi nag tafsilaat def nañu ay tafsilaat yu bari ci yonent bi bu attee ndax bu ëllëgee lu mel noonu bu gaaree dañuy atte la ma atte woon rek wala déet loolu boo xam jàngee nañ ko ndax diggante fatwa ak qada ku ne xam ne lan mooy atte lan mooy mbir mi ca qadiyatu ayn tamit buñ ci delluwaatee laa yuqaasu alayha ala kulli xaal ay waxi borom xam-xam la su ma neexee taqlid ko wax ni gëm naa li ñuy wax Xasanul Basri moom gën a ragal yàlla foofu bal sax borom xam-xam yi di jox ñu ëpp Xasanul Basri buñ tegoon Xasanul Basri ci ab kaffa teg leen ci ab kaffa Xasanul Basri da leen di wat ci ñoom duñ bañ loolu borom xam yi ci wax yëpp kenn du ci bañ loolu ci ñoom Isxaaq ibnu Rahawayh noonu Suleymaan ibnu Yasaar noonu Urwatu ibnu Zubayr noonu ba ci mu'aasiruun yi sax Yusuf al-Qaradawi ak Abdul Hayy Yusuf ñooñu yaakaar naa ba ku leen tegoon ci ab balance teg ñun ñëpp ñu teg ci ab balance ñoom ñu wat ñu ci xam-xam ak liñ njëriñ umma islamiya bi waaye daal li am solo mooy masala yu mel nii bu amatee bala caa nit wax dëgg-dëgg da ko gëstu gis naa ko koy nuróole ak football man jàpp naa ni yellul sax ci borom xam muy jël football di ko misaale ci loo xam te ne ci maydaan ilmi la ñuy wax loolu yellul gis naa keneen koo xam te ne la mu wax mooy maanaam amuñ benn mufti boo xam te ne nii moom la ñëpp dëppoo ne kii mooy mufti ci suñu gox bi maanaam Touba wala Sénégal amuñ tamit benn qaadi boo xam ne dëpp waaye dafee wax ja mu tanaaxut daan ni waaye nag suñu borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ni maam gonek zina du dondu kon waru doon indi li di jaxase kon moom dafa tanaaxut moom ci boppam moom nee na amuñ mufti amuñ qaadi ba pare moom moo ni dëppoo nañ ci lii kon wax ji yàqu la kon ñoo xam ne kon maanaam yàlla ñu yàlla dimbali dafa ñu tawfiix ba xol yi set wicc ba bu ñu waxate ci xam-xam ñu wax rek ci xam-xam te bañ a waxaate luñ laal karaama nit ak naan daa bëgg a siiw daa bëgg a nangam suñ bëggee siiw am na feneen fuñu mën a jaar ba siiw fu bokkute lii te dañoo tax a jóg sax nag wax dëgg yàlla dañoo tax a jóg te suñu borom nañu seedeel suñuy jëf di ko ñaan mu nongul ñu la ca baax la ca baaxul mu jéggal ñu ko seedeel ñu ko benn doomu aadama waaye lii nag ak leeral la goo xam bëggoon naa ko leeral rek ñu xam ne wax dañu wax ni maanaam man sa maa wax nangam li ma doon xaar ci borom xam-xam daal mooy li ma waxoon mooy ñu ne ngaa wuuteeg ijma borom xam yëpp dëppoo nañ ci li nga wuuteeg ñoom wala ñu ne ma yow lii yaa ko njëkk a wax waaye njëkkuma ko wax te wuutewu maag borom xam yëpp tamit nag loolu moom la ci bëggoon dolliwaat rek suñu Mamour asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain beneen bi rek mooy dama dégg ay borom xam yoo xam dañuy wax naan diw laa àndal li diw wax ci laa ànd loolu dolliwaat ko ci na ñaari borom xam yu mag yoo xam te ni ku ci nekk dana li diw wax ci laa ànd loolu du waxi borom xam wax borom xam-xam waroo wax ne li diw wax ci laa ànd da ngaa war a leeral ni li diw wax de moo wér ndax nangam mooy nangam ndax adilla yi mooy li mooy samay adilla man waaye li diw wax ci laa ànd day mel ni yow maanaam affaire farfaral loolu ak dama kii laa faral wala am match daa nga ni kii laa faral wala kii laa faral loolu du waxi borom xam-xam asalaamaaleykum asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ok suñ bàcc xam naa ne de
sama dellusiwaat rek li koy waral mooy ay tomb yu néew lu mel ni sax ñaare li ma ci waxoon damaa gisoon ne doon sëkk la muy gàtt gàtt waaye dama seetlu tomb bu am solo boo xam ne ñiy waxtaan ñi koy faral di wax di ko baamtu muy tàqale diggante lu aju ci wàllu xam-xam bi jamono yi ñu koy waxtaane ak lu aju ci wàllu nit ki nga xam ne kàddu yi ci moom la jóge maanaam ñàkk a def mawduu bi li ñu tudde shaxsana loolu day su fekkee ne dem na ba ci suñ biir kuréel yu mel nii ñuy xalaate noonu di ko wax loolu man di jàpp naa ko muy doon lu am solo ndax bari na ku loru ci lu mel noonu de fekk la ko nit ñi di songe di wax ci moom delluwut ca lam wax ay jëm doon moo tax su fekkee loolu nag dem ngeen ba xam ne am na solo kon kooku daan naan alhamdulilahi rabbil alamin xam naa dana sawarloo ku mel ne man ndax waxtaan yu mel nii lam jàpp ne mën na ko caa bokke mu bañ caa nay noonu laa ko mën a waxe beneen bi ci des mooy suñu Xaadim dafa mel ne daf ñoo interpellé maag jombul keneen waaw mi ngi wax ne ñi wax ne samay kàddu damaa doyloo kàddu yi diw mu wax ne loolu du xam-xam ñu kay xam-xam la ndax su fekkee ne wax ji ci boppam nga xool gis ne wax ji kat yow soo doon yëkkati ay kàddu it doo mën a wax lu weesu loolu nga ne lii doy na ma joxe ca sa signature loolu jàngat wax ji ak xool temb loolu moo ko waral waaye du ni mu ko jàppee de defe ne ay jëmm yu yorante mel ni kii mooy saa mbër kee du saa mbër déedéet man de wax dëgg yàlla xam na ne Serigne Mouhamadul Mourtada Ndiaye turwee fi ak si waaye jëmm ak siwu fi xaw ma ko mu doon de waaye kàddu yi rek laa dégg kon nag koo xamul moom doo ko jël di ko teg ci kaw keneen wala nga daan kii moom a gënal kële waaye kàddu yi ma dégg yooyu moom ca laa joxe sama signature leneen la ca des rek ak laay biir boo xam ne dama koy tàmbale ci sama bopp di ko jëmale ci ndaw ñi ak sax mag ñi képp ku ko ci soxla mu di li mbokk yi junj itam am solo lool nga xàmmee diggante fadaa u xaakim bi nga xam ne moom dafay atte te nekk mujtahid ci parteem nga xam ne qaadi la di nekk mujtahid kooku dafa am fadaa bu yaatu boo xam ne léeg-léeg mën naa atte loo xam ne bi mu ci attee ba noppi loola moom pare na kenn du ñëw di ci qiyaasaat sax ku ñëwaat ku ne da ngay def sa ijtihaad bopp loolu buntu bu yaatu la ci fiq ak usul beneen fadaa bi ci des mooy alxaakim almusharri ku mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne musharri la su attee ci dara wala sunu borom tabaraka wa taala ci alquran alkarim mu atte ci dara su boobaa boobu xukmu naafis lay doon te du nekk waaqiatu ayn boo xam ne dañuy wax ne laa umuma laha nga xam dañ naan lii moom benn yoon bi rek la am waaye duutu amaat déedéet ndax teguwul ci ijtihaad wala tashri la beneen fadaa bi ci des mooy fadaul mufti ay waxam da koy teg ci dalil shar'i su ko defee mu doon loo xam ne lu ñuy jëriñoo la waaye bokkul ak koy atte nag beneen tombulaay biir bi may yëmale ci saa bopp ak képp kuy gëstukat te jàpp naa ne mbokk yi sekkal waxtaan wi ay gëstukat lañ moo di waxi boroom xam-xam yi dafa aajowoo ñaari mbir mooy gëstu bu wóor a wóor ci wàllu tawsiq ba li ñuy wax ne ñoo ko wax mu wér ni ñoo ko wax
bu dee ko defub téere nga ne mi ngi nii ci téereem bii fii la ko waxee lii la wax. bu fekkee ne kuñ koy askane lañ nga xam ne dañ ko jële ci diw nee na ñu indi sanad bi nga xam ne mooy wone ne diw sàngam mii moo wax ne doomi njaaloo ju demee nii day doon. loolu de defe naa ne ki koy tuxal soo xasee def loolu moom jaanam day daal di wàcc ci tuxal googee mu ko tuxal. ndax nag moom ci boppam tuxal gi dafa bëgg wax ne wax ji moom mooy ay waxam ci la d'accord wala daf koo tuxal ngir indi ko ci penc mi ndax nit jigéen ci seeni xalaat loolu ci nekk lu jam talu la. leneen la ca des mooy gannaaw boo xamee ne def nañ taxqiq ak gëstu ba mu wóor ne wax ji ñu ne imaam sàngam moo ko wax ñi xool nag jëmmi wax ji boppam ndax imaam ji lii mu wax nii dafa am dalil shar'i boo xam ne moo tax mu mën a continuer ñu jël ko di ko jëfandikoo wala ijtihaadun fi waqtihi maanaam ndax dafa ijtihaadoon ci biir ci waxtoom wala wax ji ci boppam dafa nekk shaaz nga xam ne ba mu koy wax mboolem borom xam-xam yi jamonoom ànduñu ci ak moom su ko defee day dugg ci buntu al-fatawa shaaza nga xam ne yooyu moom bi ma teg ci suuf la doonut loo xam ne des ko war a jëri ci mbedd. lu mel ni tomb bi nag ba ci mu am solo ba kàddu yu mel ni di ci jóg moo di dafa rëy rëyaay boo xam ne maanaam rëyaay ba dem na dayoo ndax buntu miraas boo ubbi bu ne buñ la indilee mawaani'ul irs laytee doon fa ñuy tàmbalee rek lu ci gën a bari buñ ca tàmbalee wuti danañ tuddaale doomi jaaloo ne du doon te boo ko xoolee ci sharia wala nga xool ko ci xel ak lu mu mën a doon da ngay gis ne loolu rek moo war a mën a nekk. loolu nag lépp lu koy teet bi lu ne daa war a mel ne jant leer naññi nga xam ne imaam bii moo ko wax dañuy tawsiq ba xam ne lii moo tax ñu ne moo ko wax. am na sanad bu wér buy wax ne Xasanul Basri wax na ko Suleymaan ibn Yasaar wax na ko diw sangam wax na ko diw sangam wax na ko. sanad bu wér boobu buñ ko amul rek dañuy jombale mag ñooñi ñuy wax ju mel noonu. su fekkee nag am nañ ko ba noppi wëlbati ko xool wax ji nag gis mu wóote ak nas shar'i dañuy jàpp ne ulama yi ak liñ màgg yustadallu lahum wala yustadallu bihim seeni wax dañ koy xool ci anamuk dalil waaye du caagi ne la ñu wax ci boppam day nekk dalil. lii daal laa ne woon dinaa ko ci ñambaas di nuyu ñëpp di leen ziyaare di leen tàggu nag ci masala mi moom asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim